Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yeen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ci ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ngeen jéggal ñu dafa mel ay ree daf nu xaw a jàpp ba ñu xoolee image yu vidéo bi. Am ku ma wax ne ma booy def vidéo da nga dul defaru, da nga dul leeral sa kanam. ñu ngi koy jéggalu nag bu baax a baax. mu mel na li mu wax xaw naa doon dëgg, ndax bi ma xawee defaru nii mel na nag ci laa xaw a gën a dàq faaleen yeeg ñangeen yi. ala kulli xaalin loolu ci lislaam la bokk, defaru ba jekk boole kook di xaw di leeral sa kanam. leeral kanam gi nag moom xëy na duñu ko mën ndax bañ a dugg ci ay caaxaan, ndax léggën day wàññi darajay li ngay wax. waaye bu ko defee mel na ne kanam gi moom tey la gën a leer tuuti. loolu nag mënees na ko, ndax xëy na jot gi moo ko dul maye lu bare ngay nekk ci yu mel noonu. waaye nag buy jotee maye rek danañu xaw a defaral. di leen soññ ba tey nag ci ngeen gën di partager vidéo yi, di ko aimer ak di abonné ci chaîne bi. seen chaîne bi nga xam ni yéen a ko moom, luñ ci def rek yéen lañ ko defal. mu am ñeenti tomb yoo xam ni bu ci nekk dañ ci cof as lëf. lu ci nekk xëy na mënoon na doon waxtaan, wala nga ne am na ci yoo xam ni moom kàddu yu gàtt nga ciy wax mu yam fa. bi jiitu mooy suñu benn jarbaat boo xam ni bi, wala suñu doom wala suñu rakk, da doon def théâtre ci réew mi la dëkk, wala cinéma. yàlla dogal jéye dikkal ko ba kanam des ca, mu faatu. ñu wax ko ci réseaux sociaux yi, nit ñi di ci wax ay wax yoo xam ni wax yu yiwadi de part et d'autre. ñi féete ci wet gi ña ngi cay wax luñ leen wax loowul, ñu féete ci wet gee ña ngi cay wax it nuñ leen ko wax loowul. Sénégal ñu bàyyi suñu doom yi ak suñu jarbaat yi ak suñu sët yeeg ay gune yu ndaw mbuucaa mbuuc nekk ci réseaux sociaux yi mel na xar yu dagg di wax luñ leen wax loowul, loo xam ne lii mën naa jur jëya ci réew mi. waxi waa sook diineeg yu ni mel, képp koo xam ni kii yàlla def na ngay ku yeewu tey dégloo ko gëstu, ak ñi tukki xam nañ ne am na réew yu mu taal ba bakkan yu bare faatu fa. kon yooyu ca la muy duggee lu ndaw lay doon. kii mooy peske wala mu saaga kii wala mu seq ak kee, mbokki kee jóg, mbokki ka ca des jóg, ñu daal di koy ba mu yokk ba def lu kenn xamul. bu leen ko xeeb, ferñeent la gu mën a taalug daay. ñi nga xam ni ñooy wax féete ci wàllu jullit ñi, li ñu wax dëgg la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko waxoon ne ko amuloo droit yow di ñaanal wayjur yi nga xam ni ñooy say wayjuri bopp. ba mu ko nee ndax ma dem ziyaari ji sama wayjur wa, mu ne ko demal. kon côté affectif, côté nité, xam ni ndey dafa sori ci doom, mu jox ko ci ndigal. waaye te lii yonent bi moo ko nettali ci mi ngi ci xadis yi. waaye ba mu ko waxee ma ñaanal ko, dafa ne ko bul ko ñaanal. loolu suñu borom moo ko décidel boppam. kon bu ñu yonent bi jottalee loolu, mooy tekki ni dañoo war a jaambure ci koo xam ni kii bokk leen diine. buy mbiri diine dikkee da ngeen cay gàttañ lu. waaye mbiri àddina
da ngeen koy seq mu rafet yiw jekk. ñi nga xam ni ñoom ñooy wax di weddi ñàkk goo ñàkk saña ñaanal koo bokkalul diine ni ñu ko waxe moom moo desee yiw, ndax loo gis dafa laaj aw yiw. ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci réew mi bokk ñoom diine ñu ci ëpp koo ci gis rek ay xariti jullit la am, ñu nit ñu am ci ay xarit ca ñooña. te baatu xarit boobu lu wér la nag, am na nu ko nit di déggee. xarit mooy ki ngay seqal yiw ak njekk dans la vie sociale, ci wàllu liggéey bi wala ci wàllu dëkkandoo gi wala ci yeneeni anam. am na ci sax ñoo xam ne àgg nga ba ñu faf doon say bokk ndax takk nga seen doom wala seen doom dikk dugg sëy si sa kër, muy kon ak bokk. kon loola lu ñu war a rafetal la, lu ñu war a yiwal la. yàlla suñu borom tabaraka wa taala daal ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allah yuhibbu almuqsitin. yàlla nee na tereewuma leen ñi nga xam ni ñoom xeexuñu leen ci diine, fexew ñoo suul seenug diine, jéemuñu leen a ŋàññ, yàquñu seen diine, jëluñu ay arme jëm ci yéen ak yenn xeeti ñaawteef yooyu. nee na ñi nga xam tamit jéemuñu leen a génnee fi ngeen dëkk, xatal leen fa, bundu xatal leen fa. nee na yàlla nee na ngeen rafetal anta barruhum, ngeen rafetal aw jëf aw yiw jëm ci ñoom. wa tuqsitoo ilayhim, te ngeen maandu. su ngeen doon atte ngeen atte bu maandu, jëflante ñoom jëflu njëkk ak yiw ak njub ak maandu. loolu la suñu borom wax ci alquran. kon kooku dafay dàq ngeen di indi waxi war nañ koo ñaanal ak waruñu koo ñaanal ba loola di jur ay gune di génn di wax luñ leen wax loowul. am na ci benn xale nee na chrétien wala catholique xaw ma nuñ koy waxee, àgg ci niveau boo xam ne bi ci wàllu njabur ay waajuram ñoo ko waroon a woo ne ko lii nga wax dindi ko. ndax bu fekkee ne ay quelques enfants ñoo nekk ci réseaux sociaux yi wala yenn borom xam-xam yoo xam ne maa ngi ñooma yam ca wàllu xam-xam, seen xam-xam setul ak nañ koy waxee, loolu du responsabilité jullit ñi ba ngay génn di wax naa fekk di ci tudd ñoo xam ne say moroomi baay, say moroomi ndey, say nijaay. loolu yiwul jekkul. bu ko defee ñuy fexe ba xale yii nga xam ne ñoo leen jur nekk ci réew mi, su mbir yu mel ni amee, bu ñu rëccee wax loolu, yow way jur bi yaa ko naan demal nga dindi lii nga wax, demal nga dindi lii nga wax. ndax yooyu wax baaxul, dafay jur animosité noono goo xam ne gii fa muy jëm du baax. ñi ngi dund ci cordialité, dund ci harmonie, nekk ci yiw, bokk liggéey, bokk dëkkandoo, njëkk dox suñu diggante. kon yii waru ko yàq. mënuloo fexe ba nit ki dugg si ci sa diine te neexu ko, mënoo taxit nit ki bàyyi diineem ngir yow te neexu ko. kon li ci des mooy lan? lakum diinukum waliya diin. ku ne na nekk ca la mu ne. bu waxtu diine jotee ñu ngeen ànd dem ci seen diine, bu waxtu àddina jotee kenn ku ci ne jëflanteeg sa moroom ci wàllu àddina te mu rafet. ko defee foofu la ñuy yem ci tomb boobu. beneen tomb bi mooy xale boobu nga xam ne nee ñu dafay jaaykatu portable la, Shuaybu la tudd defe naa, wala nga xam ne nee ñu keroog ci bésu màggal gi dañu ko escorté. la ma gis daal du escorté baa ma dérangé, ndax dégg naa ñu ni ku dem police wala gendarmerie bëgg a déplacé jóge fii jëm fee, mën ngaa fay ñu wutal la flèche. loolu flèche la tudd, ku la xàllal yoon wi soo fayee lu mat. loolu nag yaakaar naa ne police ak gendarmerie ni ñu amee valeur ci réewum bi, ci république du Sénégal, bu ñuy xàllal nit war nañu xàllal nit ki ci lu am fulla ak fayda, loo xam ne lii dafay rehausser image police. waaye benn mboccoor moo xam ne mi kenn xamul fu mu fëxe dikk daal lay fay, bu fayoon ay millions wërta tax ñu koy xàllalu yoon ci loo xam ne lii amul benn njëriñ. gis ngeen lu ngeen mën a xàll aw yoon te xàllu leen ca yoon. kon loolu rafetul ci image um réew. xale boo xam ne bii amul nijaay, ñu la mën fuuf, ñu la mën a jënd ak li nga yor a ngi ci réew mi. ñu la mën a jënd ak la nga yor, jënd la yow ak li nga yor
ñi ngi fii ne dégg réglé nga ñàkk ay kilifa yu la wax dëgg yu la teg ci yoon ngay tëb di dal di cëppi-cëppi ni ko waaja daan waxee graisse gi ci barmol ba muy cëppi-cëppi ndax ngelaw ngoon liy upp lu ko ëpp nga ca xàbboon te deful nen kon réglé gi baax na moytul sa bopp li waa ji wax naan tekkil sa gàllaaj ñu jam la ñu ñëw ci waxi Marème Faye Sall bala ñu cee ñëw ñu dellu si tuuti ci wax jooju nga xam ni moo jiitu muy waxu xale boobu république du Sénégal mii nii la mel léegi réew ma moo bindoo nii ndax xale boobu ñu doon xàllal buñ ko xàllaloon ci yoon wu jub sax waaye ci sens interdit am na ci image yi ma seen yoo xam ni xaw tuuti am oto yu dal ci kaw policier bi parce que fooguñu ko foofu ci sens normal la ñu nekkoon mu dikk di ko jaarale ci sens interdit policier bi kon def na ak ndëngte waaye ña may xale bi këyit woowu ba mu koy yóbbu policier bi moom wóor na ma ne escorté wul xale bi ci caaxaan yaakaaruma loolu yaakaaruma ko kon dafa xaru rek mooy summi giñ ko summi kon moom dafa fekk mu tox dara lu bon lu jaxasem xelam ba mu def lii dara jaru ko kon réew mi mooy doxee nii na ngeen bàyyi seen xel ci ne seen bakkan yi ci xottu nen la ne bés boo xëyee suba musiba mën na laa dikkal moo xam ni ci caaxaan yii lay dikkee ndax daw ci sens interdit façon boobu du dëgg du yoon ñi nga xam ni ñoom ñoo doon dawal sax dañoo nekk xëy na ñu mbir mi jóge kaw waaye kon duñ la may sax foo jaar dañuy dikk taxaw ci sa kanam baare la yoon wi ndax réew wërta doxe façon bii muy doxee kon ngeen jéggal ñu ci dellu si giñ ci dellu si waaye mënul ñàkk ndax dañu am détail buñ ci fàtte woon waxi Marème Faye Sall liñ ci wax ba nga xamee ne mbir mi jib na ca saasi bi ma xoolee vidéo bi delloo ko ci vidéo bu sori Marème Faye Sall nekk ca biir jumaa ja ca biir Kaaba ga di tawaaf nit romb ko ma ngi koy filmer mu ne ko jëf jooja ak yeneen yoo xam ne gis naa ko ci koo xam ne kii soxna kilifa nga waroon a xool saw doxalin ma ne kii moom suñ ma waxee ne ma xelam nekk fi moom dinaa ci ànd parce que façon bi nit ku xelam nekk ci moom du ko def waaye ba mbir mi jibee sama benn xarit dama ko ne man duma ci wax ndax dafa am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dafa ne laa tuzhiri shamatata li axiika fa yarhamuhu llah wa yabtalik mu ne bul reetaan sa mbokkum jullit mu mbir dal bul ko doye dal bul ko yëjj ci li nga xam ni moom nga gis ci moom ci manqué wala ak doyadi ñu ne ko lu tax mu ne boo ko defee yàlla mën na koo yërëm teggil ko loolu faf teg la ko yow kon bu ma ko gisee muy jëfu ku àndul ak xelam may gis sama rak rek wala sama ab jigéen bëgguma woon tey mu mel noonu ñu koy yëjj kon loolaa tax ma noppi woon ca waaye su baara dool li dikkee wax ci ay wax ni moom la doon waxanteel kon defutoon defu ku xelam nekkul defut ku xelam nekk foofa la doon def ku ànd akum xelam waaye ànd naakum xelam nekk ci jotaay boo xam ne bii dafa waroon solennel bërëb boo xam ne bii da nga war a waggar ñi nga toogal sa jëkkër toog ci wet gi di njiitum réew mi keneen di xalif général des mourides ak yeneeni kilifa yu toog yoo xam ne yii ku mu neex ku mu naqari yàlla jox na leen cër ci dëkk ci réew mi ñuy wax itam ay wax yoo xam ne yii wax ya yow lañ koy waxal daanaka sa jëkkër lañ fa doon woy di ko tagg nga nekk ci ay caaxaan bay féral wi sam xel di ko sànni ca àll ba yow buñ la fëggoon ne la li ñu fi wax lan la doo ko wax waaye ku dem ba ca Kaaba naan nit ñi soo demee ci bërëb booba di fa wax naan dama lay rendeeg dama lay kut du jaaxal nit ñi kon nag loolu lañ ciy wax li wér te wóor daal mooy ku mel noonu soo ko yoree mu wóor la ne fu mu dem dafay def njombe mooy lu mel noonu ak doyadi
loolu mooy ndax nit ñi di wax fulla ak fayda yow ngay évadé di dem feneen kooku ak doyadi la. loolu nag bu amee ku am ku mel noonu danga koy nëbb. am na ci yenn famille yi dañuy am koo xam ni kii xelam newu fa, bu ñu événement amee dañuy woo docteur mi mu pikiir ko wala mu jox ko ay doom mu naan. loolu nit dana fa àgg su fekkee ne wóor na la ne yow foo ko yóbbu mu def njombe. dégg naa dof ba dafa ni da ngeen dem ci xew ma ñu ne ko waaw, mu ne ah yóbbu leen ma ñu ne ko ay ca solul, mu ne bu ma demee rey liir ba. ñu ne ko ah doo dem de kon toogal, mu ne ah bu ngeen ma fi bàyyee ma taal dëkk bi seen ginnaaw. ñu ne ko ah waaw lii li mu lu kii nuñ ciy génne nag, mu ne xamu leen ko, da ngeen may yeew teg ma fee doxi seen soxla ba dellu si. ñu ne ndax xam li mu wax dëgg la de, ñu daal di ko jàpp ne ko fàpp yeew ca garab ga dem doxi seen soxla ba wàññeeku. ñu ñëw ci suñu tomb bi xam naa ne dana gàtt ndax waxtaan yu gudd na ba noppi. mooy qul hal nunabbi'ukum bil axsarina amalan alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a ulaika alladina kafaru bi ayaati rabbihim wa liqaa'ihi fa xabitat acmaaluhum fala nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wazna zalika jazaauhum jahannama bima kafaru wattaxazu ayaati wa rusuli huzuwan. yàlla suñu boroom tabaraka wa taala moo wax muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko waxal nit ñi ne leen waaw du ngeen ñëw ma wax leen ñi nga xam ne seeni jëf dañoo perte, dañoo naax saay, dañoo yàqu. mu ne ko ahankay soo leen ko suñ la ko laajee wax leen ne leen mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci àddina di jëf di wax di nekkin ci mbir foog ne loola lu baax a baax a baax la, dem bés penc ma duñ fa fekk dara, duñ fa fekk dara. ñu ne ko ñooñu ñan la, mu ne ko mooy ñi nga xam ne ñii yàlla dafa wàcceeb yonentam jox ko alquran, jox ko aw dundin, jox ko aw nekkin mu ñu xam ko nettali ko, nga dikk yow di defee leneen di waxee leneen lu safaanoog alquran ak dundinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne fa habitat amaluhum, nee na seen jëf ya daal di sànku daal di yàqu. yàlla ne bés penc ma bu ñu dikkee jëf yooyee ñu doon jëf kenn du leen ko peeseel. dañ ko bind nag, ndax kenn ku ci ne téere ba nga moom dañ cay bind seen jëf, waaye yàlla ne jëf yooyu kat kenn du la ko peeseel yowmal qiyaamati. yàlla na yàlla musal ñu ci loolu, ndax boo ca jugee ñu gis ne sa jëf yooyu peesew ñu ko, kon nga jàppe woon ko ay jëf yu baax, kon defoo lu baax, lu bon nga nekkoon. suñu borom nee na loolu payam mooy jahannama wal iyaazu billah. mbokk yi, jëf yooyu nga xam ne nag ay jëf yu sànku la, boroom foog ne mi ngi ci dëgg ak njub. bari na loo xam ne lii dana dal ki nga xam ne kii ay jëfam ak i waxam aku nekkinam tëddul ci xam-xam. xolam rek lay jiital, bëgg-bëggam rek lay jiital, fekk loola ñàkkul dafa judduñu gëmloo ko wala mu dox ñu féréwli ko yóbbu ko ci ay caaxaan, mu nekk ca di wéttal di konteeg ña ne ca caaxaan yooya. am na ñoo xam ni sax ñoo la gën a xam ni la ñu nekk bakkan la, am na, waaye bakkan a leen arrangé. dafa am ñoo xam ni ñoom lu leen seen bakkan woo rek ay ca buñ ca demee nag dañ koy naatal di ko naatal ba faf mujj ñu gëm ne loola rekk la. ku leen wax leneen lu dul loolu ay di buuru solax. bu ko defee nañu gën a góorgóorlu ci di xam suñu diine, di xam lu suñu diine, di nekk ci li suñu diine santaane muy alquran ak jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundinam. jéem cee dund, yar ci suñu njaboot, dana tax su ëllëgee bu ñu dajeeg suñu borom tabaraka wa taala yaakaar du tas, réccu du am. ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.